asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. bokki àddina bokki jullit yi ak fu ñu mën a nekk, bokki taalibe yi nga xam ne ñoom lañu bokkal cheikhul xadim, njabootuk sëriñ saaliw gépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ak képp ku ci sukk jébbalu, maa ngi lay nuyu di la ziyaar ci weer wu tedd wi nu nekk di shahru ramadan. di ci sant sunu borom bu baax, moom mi nga xam ne defal na ci sëriñ Tuubaa xéewal yu dul jeex mukk, waaye di sant Cheikh Saalihu Mbakke bu wér, sunu yaakaar yi tey ak ëllëg, di sunu jàmbaar joo xam ni bis bu set rekk daf lay gën a yéem ci aw meloom, ci ay jikkoom, ci diggam ak boroomam, waaye ci digganteem ak njabootam gu tedd gi. noo ngi sant bu baax nag kii nga xam ne moo nekk ci bopp njaboot gi, muy sëriñ Cheikh Saalih, Cheikh Ahmadou Bamba, nga xam ni aw turam ba ko sëriñ Saaliwu di yéene mooy bis bi nga xam ne ci la leen Cheikhul Xadim di jox sëriñ Amsatu Jaxate, moom ak Cheikh Abdul Ahad Mbàkke mbokkam mu tedd ma, ak Cheikh Suaybu Mbàkke mbokkam mu tedd ma, ak Cheikh Abdou Samad Mbàkke mbokkam mu tedd ma. waxoon sëriñ Hamzatu ni ko, man dey duma bàyyi buy jël ay doomam di leen jox seen nijaay, waaye dafa am lu ma def ci yow te bëgg nga defal ma ko ci ñii. muy yar bu mat sëkk ci alxuraan, ci tërbiya, ci xam-xam, ci defar, mboole seen lépp loo xam ne rekk daje na ci diggante yar ak jàngale ak liggéeyloo, te bañ leen cee moyale dara loo xam ne lañuy ay doomi seexul xadima tax, walla ñoom lañu nekk seen kër nijaay moo tax. bu xiif dikkee ñépp bokk ko, bu mar dikkee ñépp bokk ko, bu coono dikkee ñépp bokk, bu ëpp liggéey dikkee ñépp bokk ko. waaye ca bis boobee la Cheikh Saaliwu Mbàkke ma yéene woon ab taaw bu góor boo xam ne dana ko tuddee sëriñ Tuubaa, Cheikh Ahmadou Bamba, waaye jaarale ko fii nu koy jaarale moom, muy jox ko sëriñ Hamzatu Jaxate. kon da nga fa daldi gisee ne Cheikh Saaliwu xelam ak yéeneem ak farloom ak bëggam lu baax, bëggal ko njabootam, ba mu nekkee ci xelam booba sax wax dëgg yàlla ci gàttal da nga naan dalagul, ndax boobu mi ngi waaj a dem jàngi. waaye day bàyyi dana jur doom iñaane ko, bàyyi dana jur doom bëggal ko lu baax te du tax mu bëgg mu gën ko, waaye yow la nga am ak fa nga fës yéene jaar ngir am ak xam ak man, nga teel fa yéene ni boo amee ab taaw fa lay jaar, bëggal nga ko loo xam ne boo demoon sax ba kiñaan dab la du tee la nga waroon a def nga ko. sëriñ Saaliwu moo baax balay sa, waaye sëriñ Amsatu yor leen li taarix yi nettali bari na, ca tumuranke murit gu jëkk ga, ca xiif yu metti ya, ca mar yu metti ya, ca Tuubaa gu jëkk googi nga xam ne aw tàngooram mëneesu koo misaal, liggéey bu bari ay coono am fa. waaye doomi sëriñ Tuubaa jom ak ngor ak ñeme coono
ak mën a muñ ak yi jikko yu bari yoo xam ne du lu kenn mën a lim ci benn jataay dafay daje ak ñoom day mat sëkk ci ñoom. loolu yi nag tax na seen yar mat sëkk, seen àlluwa rafet lool, seen nangoo liggéey feeñ lool ci seeni jaar-jaar ca sanc yu jëkk ya ci sëriñ Abdul Ahad Mbakke ci mboolem daara yu mu sanc, moo xam ak nekkam kàbb gay la, moo xam sancug Daaru Salaam bokki barga gu jëkk ga la. waaye Cheikh Souhaïbou Mbakke ku xam këram ci jamono yu jëkk ya, ku xam jàngale kaayam ya daaraam yi, xam ni ku am jom am ngor mën a muñ rekk moo mën a dëkk ak ñooñu. waaye a Cheikh Saliou Mbakke moom it ca Mbakol ba ci daaray Neexaan foofee nga xam ne fi la soxna Waalo gane àddina ba ci Xelkom nga xam ni sunu borom moo yéeme. waaye xam nga Sëriñ Tubaa jox la doomam nga yar ko, te doomi Sëñ Tubaa mënta sikk mukk, dara mënta manqué ci doomi Sëñ Tubaa. ñu dem ba jëmmi jamono doomi Sëñ Tubaa joojee yët si la doomam ngir nga yar ko. loolu day yóbbu woon na Sëñ Amsatu Jaxate ci xaal joo xam ne yéeme ga ëppoon na. ndax Sëriñ Saaliwu day aw meloom ak sotti gi mu sotti firndeel na ni Sëriñ Tuubaa day gërëm na Sëriñ Amsatu Jaxate, ndax ni mu def Sëriñ Saaliw def ko mbokkam ya. waaye firndeel na itam ni Sëriñ Saaliw ci boppam gërëm na Sëriñ Amsatu Jaxate, ndax yëg na ne def na ci moom lool, ku ko def ci yow war nga koo gërëm. waaye firndeel na ko itam ne ko am naa yaakaar ci yow, doyloo naa la, sama taaw bii bëgg naa mu mel nii ma mel. Sëriñ Saaliw moo teel a yéene Sëriñ Cheikh Mbàkke mu mel nii mu mel tey jii ba ñépp di ko sagoo. Sëñ Amsatu yor ko muy koo xam ne moo dàq muñkat yi, ndax maam day dana nab ci ab sëtam dana ko bëgg, rawatina nii ñu ko joxe. waaye nam ko wonee cofeelam day mooy teg ko ci yoon wa mu tegoon way juram wa. liggéey boo xam ne deesu ko moyale dongo buy tërbiyewu, moo xam mbay la, moo xam taxan la, moo xam buub la, moo xam njàng mu mitti la, moo xam lewetal ay gàtt defar ko ba mu jekk te doo ci mos. lépp loo xam ne ab dongo daana ko def, Sëriñ Amsatu daana ko defloo Sëriñ Cheikh, te daawu ko ci yërëm, daawul xalaat lenn lu dul xam ne kii li ma ko bëggal mooy la ma bëggaloon way juram wa ba ma ko yore. waaye Sëriñ Cheikh amee jikkooy boppam, amee jomi boppam, amee ngoru boppam, amee fit, amee farlu boppam goo xam ne àgg na ci digganteem ak Sëriñ Amsatu Jaxate jële na ci ay may ak i jagle ak i barkeelu yoo xam ne pëstéefam moo ko may. ñim doon jàngandool day moo leen jëkk a àggale. ñam doon liggéeya ndool day daanaka képp koo xam ne bokk nga ak moom tool bi yëg nga ni kii pëstéef bii muy liggéeyee day pëstéef bu lay soññ lay doon, waaye du benn pëstéef bu nuroog sax bi ngay am yow. ba melokaanam woowu kat mu amee ci ngërëm yu kawe, ndax fa ko Sëriñ Amsatu gërëmee foofee kat mënoon nañoo rafet njortu bu wér ne Sëriñ Tubaa gërëmee na ko fa. mënoon nañoo daldi xam ne Sëriñ Saaliw gërëmee na ko fa, ndax ki la jox
sëriñ bu matub sëriñ ngir mu tërbiya la defar la fu la sëriñ ba gërëmee rek sa wayjur wala joxoon sëriñ ba ngir bëggal la lu baax it gërëm na la waaye muy liggéeykat di jàmbaar loola nag nit yàlla yii fu ci fañ leen war a jaaralee diggante njàng ak yar ak tërbiya matee rek ci diggante loxoy nit ñi ñuy nekk sunu borom da leen di jëlal boppam nag fas yéene leen tërbiya geneen tërbiya gu bokkul ak tërbiya nit maanaam da ci am loo xam ne sëriñ bu matub sëriñ lu mu baax baax mënu la koo teg ndax sañu ko xamul fu mu ne waaye loolu yàlla jaar na fa ak sëriñ Cheikh Mbacke nam fa jaare woon ak sëriñ Saaliwu gannaaw ba mu noppee ci ay loxoy nit mooy sunu borom day jikki ba yàgg mu mel ni daa def ne kenn du la jublu ci nit ñi kenn du la bëgg kenn du la sopp kenn du la bëggal dara kenn du la bëgg dimbali ña nga bokkal tolloog ñoom daraja dañuy am barke dañuy am wërsëg dañuy ami xéewal ñooñu waroon laa ñee faf ñu lay yërëm ngir coono yi nga nekkee sëriñ Cheikh jaar-jaar yi doomi sëñ Tuubaa la yor ci ay mettit ci ay coono ci ay jafe-jafe yoo xam ne doo xam lu ko teg lu dul boo xamee mbiri tasawuf dëgg ndax di nga xam ni kii lii yàlla sunu borom rekk moo ko mën a teg ndax taawi doomi sëriñ Tuubaa la war naa mën a teel a am barke war naa mën a teel a am mbooloo war naa mën a teel a ami xéewal aw turam war naa mën a teel a siiw ni ay nawleem amee loolu mu mel ni sun borom da koo ber nale di ko jaarale ci loo xam ni doo xam lu ko waral ku yor xel nit nii rekk di xalaat gàttub xel danga naan kii dey warees na koo ñaanali waaye kii dey warees na koo taxawu kii de dama defe ne way juróom wi xanaa daa yëgul lim nekkee kii de warees na koo dimbali fekk moom ci jëmmi boppam xam na bu wér ni yàlla moo téye loxo yi ko wër yépp ngir bëgg a jëflanteeg moom loo xam ne bu ëllëgee dinañu xam ne lii kat coobare yi sunu borom rekk moo ko mën a tax a am moo tax mu doonoon jàmbaar ju am jom am ngor mën a muñ lool ba àgg ci waajuram wu baax wa Cheikh Abdoul Ahad Mbàkke daan ko woowee Ayoba foofa nag darajay muñkat yi fa la yem moom boo tuddee Seydina Ayob rekk mu doy sëkk waaye ñu di ko muñloo ci kaw xam ne fa ñu ko bëgg a jëme ku jaarul fii doo fa mën a àgg kon lenn ngi noonu ci jikko yoo xam ne dees na ko mën a gis ci moom ëllëg te ku yàlla dimbaliwul doo ko mën a xam waaye muy koo xam ne gannaaw bi xam-xam bi selle lool mu mën a jàng di jàngale lépp loo xam ne fa mu nekk di jàngale ñu ne fii moo fiy kilifa gi walla moo fiy sëriñ bi lépp lum fay def lu moo cay jiitu moo cay man sëriñ Cheikh daan nañ ko joxub dongo bi du yëg sax ni kii ma nekkalkat am na lu ma yilifee ci lu may gis ci wàllu saayir nii maanaam ci misaal boo xooloon buñ la taarixalee sañcub Daaru Salaam murit boobu ñu koy wax Maodo nga xam ne benn néeg a fi ne ñu ne néeg sëriñ bi la gone yi tëdd wër ko bu ñu waree xëy dem tool li ci ëpp dañ ko fay fekk léeg-léeg bu ñuy ñibbisi dañu ko fay bàyyi boo ñëwee fi dongo yi raxasoo fi lay raxasoo fi nuy naane fi lay naane fi nuy tëdd fi lay tëdd duñu ko yàqal ay jaamu yàllaam ñoom it seen waxtaan sax du ko yàq day mel ni néewu fi rekk
bu ñuy sàkket mi ngi sàkket, bi machine demee ba am mi ngi jàpp machine. ba yow boo duggoon ci daara ji wala nga ñëw ñi di laajte kilifa gi man nga koo jàppee ku ne, ndax ñépp a bokk li ñuy def ci tegooy coono, ci nangoo liggéey, ci jàppee boppam ne moom ak dongo yi mu jiite ñoo yem képp, waaye day seen jëwrin. doon seen jëwrin joo xam ne nag day fexe ba duñu am benn lay ci yéex a dem ci tool bi, ci yéex a dem ci jàngukaay bi, ak ci yéex a dem ci jàkka ji. jaamu yàlla ji moo koy jiite. boo demee ca tool ya danga ko fay fekk, booy ñibbisit danga ko fiy bàyyi, te bu guddee ngay nelaw danga dégg kàddoom ca ragal yàlla ga mu di ko jaamu. kon nag wenn lay woo xam ne dina tax nga war a mën a tayal ci def mbir, boo àndee ak Serigne Cheikh Mbacke doo ko def. Serigne Cheikh sunu borom bi subhanahu wa taala def ko muy murit bu farlu ci bëggub sëriñam. cofeel googu wan na ko Serigne Souhaïbou Mbacke, ndax mbooleem luñ daan liggéey kër Serigne Souhaïbou da koy ànd ak ña koy liggéey, moo xam ay ouvrier lañuy doon, moo xam am taxan lay doon, moo xam lum mën a doon, waaye danga ko fekk ci biir ouvrier yooyu. cofeel googu it wan na ko Cheikh Abdoul Ahad Mbacke ci lépp loo xam ne ba muy nekk Daaru Salaam bokki Barga wala ba muy nekk Belel di jiite, booba it noonu la ko àndee ak ñoom rekk. mooy jëmm joo xam ne xeebul dara lu koy may ab yool, néegu la bañ a def dara lu koy may ab yool, weesalewul boppam jënn jëf joo xam ne ju koy may ab yool la. ku xër ci boroomam, xër ci ngërëm. loolu it àndee na ko ak Cheikh Abdoul Khadir Mbacke ba boo ko tuddee sax ñaare xel dana dem ci Cheikh Abdoul Khadir, ndax cofeel gi mu am ci moom ak cofeel gi Serigne Abdoul Khadir am ci moom. loolu bokk na ci jikko yi nga xam ne lu ñu yéeme Serigne Cheikh la. waaye ba tey muy jëmm joo xam ne boo xoolee diggam ak Cheikh Saliou Mbacke mii bi mu demee ba kenn ci wayjur yu tedd yooyu gisatu ko, nga xam ne Cheikh Saliou rekk la fi dese. farlu gi mu farlu ci di def lépp lu ab murit di defal ab sëriñam mu di ko defal Serigne Saliou, di togg ay ñam saxal ko jëme ko ci Serigne Saliou, te noonu la ndab yi saxee woo nit ci soxna Xadi Mbàkke way juram wu jigéen wa. boole ko ak nangoo joxe addiye lool, ak di dox tànk yoo xam ne tànki pëstéef la jëme ko ci sëriñam bi, ba sëriñam bi day saxal ay gërëm ci moom lool. ndax nit ki bu dee doomi Sëriñ Tubaa ñépp dinañ xam ne du waxee bakkan, waaye yaakaar naa ne mëneesu la weesu ak ab taalube walla koo xam ne danga nawloon teeg moom ci lu dul rekk ne ko way jur day laa la gën, ndax xam nga ne ak njàmbaaram àgg na ci ak ndimbalul yàlla sellal na ab liggéeyam ba àddina amu ci wàll, bakken amu ci wàll, seytaane amu ci wàll, bànneex amu ci wàll. liggéey bi àndul ak ngistal ndax seereelu ko kudul boroomam. bari na ci loo xam ni bu ko keneen doon def damoo ko walla mu fexe nu ñu ko feeñalee aka neex ñu xam sax ne yow rekk yaay taawub Sëriñ Saaliw bu góor, waaye loolee lépp kat da ko fab boole ko ak laxasaay bu dëgër takk ci ndiggam rekk wuti boroomam. sëriñ bi
làqu ci sunuy gët ci saayir mu yilif njabootuk sëriñ bi ñépp nungul ko kenn desul ndax xam nañu ne kat jëmm jiide yi aw doxinam teel naa sell lool mu yeesalaat daara yi boo gisee kàddu yi ma di ko yëkkati dama dem Xelkom bu yàggul amaat fierté lool ndax suuf si ni muy dundee ndax lañu fi jëkkoon a def ci ay waxtaan doon ko jëwe booba lim nañu daara yi waaye bi yoon daf ñoo bett ti mbettum bànneex ndax dolli gi mu dolli daara yi ndax dolli gi mu dolli forage yi ndax boulangerie bi nga xam ne faf saxal na ko fa sax muy def mburu waaye fekk ko Daaru Salaam Murit oto bi daw di 4x4 bu rafet mu am rang-rang mu mel ni loolu boo ko nattee ak yoon wu jëkk wam fa demoon te def 3 fan ci yoon wi day mel ni danga nekk ci loo xam ne daanaka luxe la waaye ba ma ko fa fekkee mu soonu xam naa ne kilifa gii soonu fii ci naaj wu tàng wii yor ak leefaa di upp bu yorul woon jikkoy gaynde yorul woon ëw fit ak meloom kon du fa soonu waxtu woowu ndax pexey saay-saay ya njabar ya dëkk yi ko wër booba xamuñu jëmm ji lan la fiy dox si te tey muy seen tawféex lool di seen xéewal ndax tawféex ji mooy njariñi saayir yi ñuy gis rekk te lenn waralu ko lu dul daara jooju di Daaru Salaam Murit nu am ci mbég lool am ci yëg-yëg am ci bànneex amaat ci fierté boo demee Mbuur gis jumaa ja fa sëriñ Saaliwu naaloon gis jumaa ja sëriñ Saaliwu naaloon ca buntu këram gis jumaay xàbbaan ni mu ko def sëriñ Saaliwu yéene yi nga xam ne amoon na ko fi ak naal yi estadu Mbàkke bii sëriñ Cheikh rekk ngay gis buy tabaxalal yàlla nga yëg ne moom rekk la yéene luxe dana defal ab dongo loo xam ni da nga yëg ni kii jàpp na ne mbooleem teraanga yi mbooleem tedd ngay daa war a daje ci barab bu ñuy liggéeyale yàlla mooy ni daara ji di mel ni jumaa ji sës ci daara ji ni muy mel ni nga xam ne ni lay bëggee dongo yi farlu ci li ñu nekk ni mbir mi yàlla nga xam ne lépp looy waxanteeg sëriñ Cheikh wala lépp looy jëflanteeg moom yow yaa koy natt ci sunna nattu ko ci farata nattu ko ci mbirum sëñ Tuubaa ba mu dëppook moom nga door a yëg ni lii kat war nga koo mën a jéem te lu ci araf damm rekk nga daldi déggaat mu ne la ku baax ka wala sunu jëwrin ju mag ja ni mu wormaalee ku baax ki ba du ko tudd boo déggee sunu jëwrin ju mag ji rekk xam kim ci jublu ci ku xam waxinam bu waxee aaya alquran wax xaddiis ba mu dëppool door a agsi ci waxi ku tedd ki xamal la ne la mbir mi kat fii rekk laa ko teg xëy na nit léeg-léeg mu wax walla mu jëf ñu ne lii kat bakkanam la ko defee man day wóor na ma ni jëf walla waxee noo xam ne day dëppoo ak sa bànneexu bakkan ci sëriñ Cheikh mooy def walla nga wax loo xam ne ci alquran la bàyyeekoo walla ci sunna walla ci mbindum Cheikhul Xadim bëgg sëriñ Tuubaa mbëggeel goo xam ne loolu gëj naa gis yëg-yëg yooyu ci sëriñ Saaliwu wallaahi maa ngi fàttaliku bi ñu ko fekkee Lagan ñuy jàng Mafaatihul Jinaan ba àgg ci madatu lillaahi yadi
mu daldi tàllal yoxo yi ba noppi bal ay sa rongoñ yi tuuru ma xam ne kii day dundu xasida yi. mu fàttali la sëriñ Saaliw waxoon sëñ Moustapha Abdou Khadir ne ko day mel ni day bu doon li gone yi wax musiixa day ñoom ni mu mel ci ñoom ba fu ñu toll di ko bëgg a déglu ni la xasida yi mel ci man bu ci benn yool amul woon sax dama ko mënta ñàkk a déglu. moo tax kàddu yi may yëkkati doon ay kàddu yoo xam ne ak kàddu cant la. bu la dee wax sax lu nuru ak loo xam ne ba mu koy ñaan Sëriñ Tuubaa mu di ko may day mel ni ci yow ne dafa yéeme, daf lay wax ne lii may wax day li ma ci jublu mooy sant ku baax ki. Ndeysaan ba ma ñëwee di ko sant ci Sëriñ Xaadim Tin doomi Sëriñ Góora la ko dal France ba ma koy nettali it nii la ma ko waxee, àggal suuf te santale ma ku baax ki ndax nangam ak nangam ak nangam. ba ci njéeréer yi nga xam ne dañoo lëjle woon ay jamono lool lagan ba muy tudd baytu Matlabul Fawzayni ba dana jubluwuma ci dara lu dul sant ku baax ki rek ca nam jëflante ak nun. kon sunu sang bu tedd bii noo ngi koy ñaanal mu yàgg fi te wér. noo ngi ñaan sunu borom ci yërmandeem na fi bàyyi Serigne Cheikh Mbacke lool. barke démb bi ñu demee jànnatu maxwa ci jumaa ji julli fa aljuma ca ngoon ñu def fa waxtaan am na nu yëg-yëg ak xol bu sedd boo xam ne ci ni barabi Sëriñ Saaliw yi di dundee ci kaw suuf. wallaahi bi muy dem benn gent la fi bàyyi mooy ñaaru. ña gentale woon ñaaru ñoo sañcoon Natbul Amin te mujj doon Ndindi mooy daaray siis ca njëlbéen ga. waaye gannaaw ba mu fi jógee ak léegi benn barabam boo xam ne doxin wa wàññeeku na ci saayir amul. Sëriñ Saaliw daraam gentul du ci saayir du ci baatin te lépp Sëriñ Cheikh teg ci loxo. ànd ko ak i rakkam ànd ko ak njaboot gi nga xam ne ñu ngi sosoo ci barkeb Sëriñ Saaliw ñépp kenn ku ne sa pëstéef nga yëg ne loo war a jëme kanam la. loo war a yëg ne war ngaa dolliku ci jom, war ngaa dolliku ci ngor, war ngaa dolliku ci ëw fit. mooy defal yàlla piir day tabax jumaa foo xam ne mësu faa teg tànkam. day romb ab dëkk boo xam ne seen jàkka ja ña ngi koy jéem mënuñu ko mu àggaleel leen ko. te lii nuy lim li muy jëf te du bëgg kenn xam ne moo ko def moo ëpp fuuf. ndax am na fi barab yoo xam ne yóbbu na fay dund, dimbali na fay néew ji doole, faj na fay jarak te kenn xamul ba tey jii ne Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saaliw moo def loolu. nun day danoo tële way rekk ni mag ñu jëkk ja ne bu nu mënoon a way ni Serigne Moussa wala ñu mën a way ni Serigne Mbay Jaxate wala konte sax sunu borom def nu nuy ay géwél yu mën a ràbbale ay wax kon day dinañu la kañ ba àddina sépp yëg ne sant nañu Serigne Touba ci yow. kon de dinañu la woy woy yu neex buñ doon ay arab sax jàng ko ba man cee woy kon de dinañu bind ci yow lu bari te yaatu. waaye Mbàkke yëgal ni rekk mbooleem koo njaboote ci sama kàddu gii amee na ak cant gu mu jëme ci yow goo xam ne amutub tàmbali amutub yemu. sagal nga nu lool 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 te sutural nu te kersaaloonu benn yoon. te it sa digg ak Sëriñ Muntaxa ak sa digg ak képp koo xam ne yilif na la loolu xam nañu worma ji ak cofeel gi ak nungu gi nga nungu. Sëriñ Cheikh
ku xam ni muy nangulee kilifaam mënuloo koo ñàkk a nangul ndax da du defantu te it da du joxe dara dese dara. bu ca joxe desee rek day joxe ba mu jeex tàkk. sëriñ Cheikh képp ku mu jox yëg nga ni lii mu la jox mooy lam la waroon a jox ba mu mat sëkk. mooy jëmm joo xam ne bu sëriñ Tubaa doxoon ba dugg ci këram fi mu toog day du fa jóg ndax sëriñ Tubaa ko digal mu toog fa, waaye xel mu dal la fay toogee ndax du daw nëbbi dara ci biir néeg ba, wala mu jàpp ne barab sàngam de sëriñ Tubaa dina fa fekk loo xam ne waru ko woon a fa fekk wala moomu ko. déedéet, bu boobaa day bu ko sëriñ Tubaa rombee ci saayir fu mu mën a dugg ci kër gi dina yëg ne lii fi ne maa ko moom, lii fi ne nii la fi war a nekkee. loolu yi nag moo ñu doy sëkk ak cant, loolu moo sedd sunu xol. foo ko tuddee ñépp maase ñaanal ko mu yàgg fi te ànd ak wér. kon noo ngi ñaan sunu borom ci barke màggug weer wii ñu ne mu yàggal fi sëriñ Cheikh loolu wéral ko. lii day ay kàddu la yoo xam ne yu jóge ci xolub taalube murit bu bëgg ab sëriñam, gëm ko lool, yaakaar ko, doyloo ko, te am yëg-yëg ni amul genn kersa ci ki ko yilif. la sëñ Tubaa waxoon rekk ne musumaa def luy rusloo sama taalube. loolu yi dañu ñun yëg nañu ko sunu diggante ak sëriñ Cheikh Mbàkke mu sëriñ Saaliwu. alhamdulillahi rabbil alamin. yal na yàlla yàggal ko fi te wéral ko ak njabootuk sëriñ Tubaa gépp. asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.